ñi ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala mi nga xam ne moo ñu digal ñu sàmm der yi sàmm alal yi sàmm bakkan yi di wéetal borom bi subhanahu wa ta'ala di saxal risalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo wax ne ab rambaajkat du dem aljanna bokk yi nañu ragal yàlla ci ay ndigalam nañu ragal yàlla ci ay tereem waaye nañu wattandiku bu baax li ñuy tuddee rambaaj ndax baat la boo xam ne dana jeqi fitna diggante ñaar diggante mbooloo baat la boo xam ne dana taal sawaraw fitna diggante ñaar muy loo xam ne dana indi nooneel te it dana feesal ab xol ci mer ak mbañeel moo tax li ñuy wax rambaaj tooñaange la bàkkaar la boo xam ne alquran sunna boroom xam-xam yépp dañ koo xaraamal ci bàkkaar yu mag yi la bokk walla ci bàkkaar yu ndaw yi la bokk mi ngi dellu ci yàq gi nga xam ne yàq na ko te it lépp loo xam ne nii baatub rambaaj yàq na ko dana waral aji rambaaj ji suñu borom jéppi ko suñu borom rëbb ko suñu borom yóbbu ko safara bépp baatu rambaaj boo xam ne day teqale diggante boroom kër ak soxnaam bépp baatu rambaaj boo xam ne day teqale aji liggéey ak ki muy liggéeyal walla njiit ak ka ko jiite ak ñamu jiite walla baatu rambaaj boo xam ne day yàq famille walla mu yàq diggante ndey ak doom walla diggante baay ak doom walla baatu rambaaj boo xam day yàq diggante mbokk ak mbokkam walla diggante dëkkandoo ak dëkkandoom baat boobee gémmiñ nga ko génnee gémmiñ la boo xam ne suñu borom rëbb na ko ñu xam ne kon rambaaj am na ay jeexital yu ñaaw yu bon yoo xam ne dana ko sabab ci société bi ñuy dund moo tax xaraamal gi nekk loo xam ne lu alquran addu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam addu ci boroom xam-xam yépp dëppoo ci ne rambaaj xaraam na ndax lislaam baat buy andi bëggante moom lay sàkku ci jaam ñi ñu di ko wax ci seeni làmmiñ baat buy tax dimbalante am baat buy tax nit ñi nekk benn baat boobu moom la lislaam soxla ci nun moom la suñu boroom sàkku ci nun ñu di ko génnee ci suñuy làmmiñ lii ñu wax nag am na ay tegtal ci alquranul karim bokk na ca baat bi nga xam ne suñu borom tudd na ko mu ne hammazin masha'in bi namim koo xam ne kii ab rambaajkat la doxkat la boo xam ne tànk ba gudd na te fu tànk ba egg làmmiñ wa egg fa te jéego bu mu jéego yàq tax mu di ko jéego làmmiñ wi kàddu gu mu àddu yàq moo tax kooku suñu borom daf koo rëbbu waaye bokk na it ci tegtali rambaaj yi suñu borom nee na mbugal ñeel na képp koo xam ne kii day rambaaja làmmiñ walla muy rambaaja bët waaye suñu borom it rëbb na képp koo xam ne kii ay pexeem mooy pexem yàq ay diggante pexem yàq ay diggante moo xam diggante bu mën a doon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ab rambaajkat day du dem aljanna ñu ne ab rambaajkat mooy koo xam ne dangay wax muy teewlu li ngay wax boo waxee ba noppi mu dem nettali ko ngir yàq walla muy koo xam ne day fekk mbooloo mu toog
mu ñëw toog ca seen biir dara taxu koo toog ci mbooloo mu lu dul dégg lu mu nettali. benn bu nekk ci ñaar yooyu xeetu rambaaj la baaxut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa romb ñaari bàmmeel yoo xam ne ñu ngay mbugal seen boroom. ñu ne ñoom ñaar day dañ leen mbugal waaye nag bàkkaar bu màgg taxul. yonent bi ne kay bàkkaar bu màgg a tax. kenn ki la tax ñu di ko mbugal mooy da daan dox tànki rambaaj di wax waxiinu kuy rambaaj. ki ci des mooy koo xam ne kii bu tuuree ndox du jëfandikoo ndox. bu demee wanag tuur ndox du jëfandikoo ndox. day bàyyi sobe sa taq ci ay sërëm bu jógee julliwaale ak sëriya yaakaar na julli na fekk julleem baaxut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne yàq ay diggante mooy li nga xam ne day yóbbu diine day yàq diine daf koy wat ba mu set wecc. kon ab rambaajkat ndeke ne amul diine baye boo mu julli baye boo mu woor baye boo mu natt asaka baye boo mu dem màkk junni yoon waaye na xam ne saa yu rambaajee lam jëfoon lépp yàqu na. bokk yi rambaaj lu xaraam la bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg kon jullit bu ne war na koo moytu. rambaaj mooy tuxal ay wax te tuxal ga jubluwuloo ci lu dul yàq. wala rambaaj mooy di feeñal loo xam ne ki ko wax bëggul woon kenn feeñal ko waaye ka nga xam ne moom nga koy nettali it bu sañoon doo ko wax. kon rambaaj nit ki war na koo bàyyi xel. ki ñëw di toog di wax ak yow lam lay wax nanga ko natt bu baax danga boo ko nattee da nga xam ndax kii ci balance rambaaj la nekk wala ci balance defar la nekk. waaye bu fekkee ne ab rambaajkat dafa dox ba ñëw ci yow indi la ay rambaaj ni nga xam ne yow noon nga war a taxawee yow jullit bi mooy lam la wax nga bañ koo dëggal ndax ab rambaajkat ay waxam dëgg wut buñ ne woon seede sax ab rambaajkat du seede. ab rambaajkat bu dikkee ci yow indi la ay waxi rambaaj war nga ko tere nga ne ko lii ngay wax day yàq tax nga wax ma ko. nga laayee ko biir xamal ko it ne ko rambaaj baaxut. waaye ab rambaajkat bu dikkee ci yow it war nga koo bañ nga bañ ko ngir yàlla ndax moom yàlla moo ko jëkk a bañ. bu fekkee ne ab rambaajkat dafa ñëw andi la waxi rambaaj ka nga xam ne moom la lay rambaaje na nga fexe yow ba rafet ci moom njort ne kii day li mu la wax moom moo ko wax waaye kookee moom la muy nettali moom du dëgg. na nga fexe daal ba nga xam ne ab rambaajkat bu dikkee ci yow lam la wax na fa yem bul jéem a seet ndax lam la wax am na wala amul jàppal ne kii lim la wax amul rekk te yem ci. waaye bu la nit rambaajee it wax la loo xam ne nii waxi rambaaj la na nga fexe ba boo fa jógee bul ko nettali kenn na nga ko yemale ci sa bopp. Omar ibn Abdul Aziz dafa am benn waay bu ñëw ci moom wax ko mbir ci moroomam. Omar ne ko yow day bu la neexee ma seet la gëstu la su ma la fekkee ngay ab fenkat kon danaa la dugal ci aayab in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. bu fekkee ne li nga wax dëgg la kon danaa la dugal ci aayab yow ab rambaajkat nga boo xam ne yàqkat nga. bu la neex it ma jéggal la waa ji daan ne ko kon boog jéggal ma dootuma rambaaje kenn. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.